bi waaye naka la tuddati horoscope. déedéet maa ngi fàtte tur bi benn buur romain la woon osta naka maa ngi fàtte nom bi waaye dina ñëw bi muy dee dafa joxe ñetti leçon ñetti recommandation te buur la woon à l'âge de 20 ans la nekk buur diriger dëkk ba 30 ans muy 50 ans mu dee kon ko dul fan mais li mu nekk nguur moo ëpp dundam yëpp nguur la parce que dafa juddu fekk baayam nekk buur moomu nekk buur Rostul waaw peut-être moom la Baye Moussa bi muy dee dafa joxe ñetti recommandation mu ni ñi ma doon faj Baye Moussa mu ni ñi ma doon faj bu may dee bu ñu may suuli ñooñu dañ may jàpp sama jaat pour yóbbu ma bàmmeel suul ma na ngeen jël sama saaku yi sama magasin yi fees dell ak xaalis na ngeen ko jël dafa ci ay saaku dem ci mbedd mi tuur ko lépp bu may dee ba ngeen may yóbbu na ngeen samay loxo na ngeen ko bàyyi mooy lang ci suuf ñu laaj ko ni ko mais pourquoi mu demee noonu mu ni awalan bu njëkk bi dinaa wax médecin yi ni leen yéen faj dong ngeen di def mais nekkate dee da leen a dépassé xamul leen ci tus ñoom ñoo doon faj di ma saytu li may lekk ak li may naan ñoom ñépp seen pexe jeex na tey bi ma deewee kon ñoom seen xam-xam a ngi yam ci bi may noyyi pour ñu jàngal waa àdduna ni leen dee ak feebar jotewuñu dara muy benn leçon deuxième leçon bi mu ni bu ngeen génnee sama alal tas ko dinañu xam ne lu may dond wala privilège bu may defal samay doom des nekku fi na ñépp séddoo lépp la ma fi bàyyi woon ci alal te ñu xam man maa ko moom jotewul dara ak li réew mi moom ñetteel bi ngeen wax waa àdduna ni leen maa ngi dem bàmmeel te tus yóbbu moo ko ni ma fi ñëwee woon laay delloowaat samay loxo ngi lang tus topp ma leçon boobu dañ ko war a jàngal ñiy jiite ñu ñoom tedd nañu seeni doom tedd passeport diplomatique la ñu am seen doom passeport diplomatique la ñuy am yow Baye Moussa da ngay dem di ut visa ñàkk ci 100 000 francs ñii ñàkk 150 000 ñii ñàkkat nangam ñàkk Baye Moussa amul kenn ku ñuy delloo li muy dugal ci visa réew yi may fi ay visa muy Turquie muy France muy États-Unis muy Canada li ci xale yi di ñàkk par jour demal fi ñuy mayee visa Canada OIM chaque jour moo raw ambassade bu France gis nga li doomu Sénégal yi di waddale ci yoon bi ci avenue Cheikh Anta Diop par an ay milliards la te lu dugg de à l'étranger lay dem boo jógee Wakam ambassade bu Chine ngay dab moo bu France ñoo bokk immeuble nga dem OIM après nga ñëw point ambassade Turquie chaque année li ñuy dajale ci ay milliards Sénégal kenn xamul lu mu toll yooyu yëpp boo ko dajalee dàmbale li ma dellu soit ci sujet bi mooy Baye Moussa ñoom mënuñu opposition bi mënuñu juboo buy kuwante ci seen biir parce que intérêt yi ñoo bokkul. ma dellu soit ci seen intérêt yooyu c'est-à-dire noonu la ñuy toppee nit ñi di leen nax di leen piéger di leen tëmbal ci ay guta boo nekkul gor boo reggul démb boo yemalewul am ak ñàkk boo doyluwul nga nekk chroniqueur nga nekk journaliste nga nekk homme politique mënoo mucc ci mbaalum gaa yi fu nekk nag la ñu lay jaar fu ne la ñu lay jaar Baye Moussa il y a même des gens yu ñu confisquer seen ay passeport xam nga nu ñu koy woowee naka résidence naka surveillée wala. sous contrôle judiciaire. ah sous contrôle judiciaire dañu nangu sax seen passeport képp ko gis ñu nangu passeport am parce que daf doon voyager dañu ko xañ privilège bu voyage Baye Moussa am na ñoo xamante ni bii fu ñu dem dugal visa ñu rejeté leen parce que dañu leen fichier. alors de quoi. rien parce que am na privilège bu ñu tànn moon ñu xañ leen ko pour xool boo xam dina impacter seen life wala déet. nañu wax tey ci opposition bi ñaata ñoo am passeport diplomatique ci opposition bi ñaata ñoo am passeport diplomatique dañ ko wax du dañu nekk ci di feeñal ay double nationalité dañu feeñalaale les opposants yi am ay passeport diplomatique
lu opposant di doy passeport diplomatique. kon li ñu lan la opposant di doy passeport diplomatique. lan li ñuy feeñal dina bari rek kon. moom boo taxoon la ñi di politique dañuy fontoo rek Ousmane Sonko bu génne tey fii xolam bii muy topp nii na ko bàyyi na doxalin bi mu jox askan bi xolu yërmandeem bi moo yóbbee askan bi lii ñuy dund nii moo dundalaat Idrissa Seck moo dundalaat waa PDS moo fi may privilège ay ñoom Khalifa Sall avant muy dugg ak bokk ci coalition Yewwi Askan Wi osé woon na taxawaay moo taxaw tey banaan pourquoi ñuy négocier voilà. moom ñu négocier wu bokk. léegi Khalifa moom comme négociation Sonko ak Macky daf koy déranger. est-ce que dina dem dialogue ba. moo yem ñëpp. nee na demul. nee na demul. d'accord mais demoon na bee. waaw bu njëkk ba. waaw d'accord léegi question bi mooy lan moo wutale bu njëkk ba ak bii voilà la question Khalifa nañu wax lan moo wutale dialogue ba mu demoon palais ak dialogue bii muy dem jëm ñaajo defe naa ni bii sax dem ci moo gën a nekk farata parce que dañu ni ko yow mi jàll nekk candidat war a dem ci élection war a mën a remplacer Macky Sall demutooy élection xanaa koy kon bii la war a gën négocier. Khalifa la moo tax bu opposition bi dajee moom Cheikh Gueye lay yabal lu tax du ñëw. xale Baye Moussa. ndey ju mat ndey. bëccëg lay dox nit ñi di ko gis. waaye ndey bu matul ndey guddi lay dox xaji di ko mbow kilifu du yable. bu fekkee dañu war a taxaw pour jël décision bu dëgër doo yable. dafay am solo. kilifa du yable. ndaje yii guddi yi ñu toll ni lépp lu ñu jël comme dogal c'est capital. ki mu yabal nag mat na ndaw kilifa la xam nañu ko ci mbaaxam ak dëggoom muy Cheikh Gueye ak yaroom ak wax dëgg yàlla ko honnête ku saf fa mu dëkk ndax moo tax kenn mënu ko faa follee waaye nag ma ni ndaje yu mel nii Khalifa nay teew lu ko tee mën a teewati lu ko tee mën a jàkkaarloo teeg ñi mu bokkaloon yi fi dëgg démb caaxaan baaxul waay El Hadj Mansour tey guddi yi nga xam ni fi lañ toll muy guddi